kenn ku nekk seen tur ak seen sant di leen indi waxtaan boo xam ne njëriñ bi daal ànd ak lor tey ñu dalal fii Serigne Cheikh Awa Balla Ndiaye ngir waxtaan ak moom si wàllum fajum cosaan dañ see gis ay nit ñoo xam ne dañ siy ñëw di la wax ay yitte nga commencé ak ñoom dem ba si biir jox leen ay mbir da nga leen di jox liggéey ak ñoom boo diggee ñoom dem ba si biir bu la woon a jox benn ba bu la woon a jox fukk jox la benn bi deseel la ba xam yow sëñ bi yow loolu yaa ngi koy dund wala dundoo ko si biir ma lay laaj ba xam yow nit doomu aadama mas na laa nax maanaam sa la ngay faj am nit mësu la seen nax. jërëjëf Mame Sow laaj bi nga laaj am na importance loolu am na solo te soxal na nit ñi loolu nit ñi daanaka duñ jug di ko def nit day ñëw ci yow ngeen tënk ci ay kàddu mooy la man dama bëgg ma faj lan nga may faj nga ne ko temps la rek mu ne la temps loolu lay fi mu toll nii yow la xas mais mën naa joxe temps su ma ñëwee ñëwaat yenn saa yi nit day dem ba àgg sax ne la man kat damay faju gis naa ko waaye yor ma xaalis ñu ñëw ñu fekk ay fan day wax loolu day wax loolu day wax loolu day wax loolu ba faaw nga xam ne ko daal gis loolu moom ni ñu koy dund am na bëri day am ci nit ñi nekk Sénégal am na ñu nekk ci kaw rawatina ñi nga xam ne ñoo xam ne maanaam ñu nekk ci kaw ñoo ëpp sax dañ ko def ci ñi nga xam ne ñoo nekk fii wax ak yow ngeen tënk ci ay kàddu nga fekk ba mu wër mu dem moo tax daanaka ñu bon yàqal na ni baax loolu moo am. jërëjëf sëñ bi kontaan naa si laaj boobu noonu doon si damay gis tamit maanaam jiitu léegi yi daanaka dañuy wax ne yéen sëriñ yi da ngeen di yàq parce que boo leen di gisee doomu aadama da ngeen di wax ne gis ndir rek daan na ko ku njool kii ku gàtt ki ku doomu taal ki ku def kii moom moo la liggéey ba moo yàq sa liggéey ba moo def ki loolu dama leen di laaj ba xam yow da ngay njabar am da ngay ñaante yàlla sama borom tax. jërëjëf loolu am na solo loolu am na solo waaye ñun moom ay jullit la raditu billahi rabban wa bi islam diinan wa bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nabiyyan wa rasulan comme suñu borom mi nga xam ne wax na ci alxuraan ne diina ji ma gënal mooy diina l'islam yonent bi ma gënal mooy yonent yàlla Muhammad ñun dama bokk ci waa xeetu yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam l'islam rek ngay dund kenn ku ne xam na ne baatam njabar séeru bu mu wàcc ci alxuraan ëpp na 300 ndax raaf wàcc na fa wàcc ci Lanbiyaa wàcc ci sootu Baqara 106 foo jàng ba dégg alxuraan ne sixru mooy njabar dafa xaraam kenn ku ne xam ne Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam mas nañ koo liggéey ci xeetu njabar fukki liggéey ak benn ci la suñu borom wàcc sootu Falaq ak Naas fukki layal ak benn def ko ci ab puso def ko ci ay si fukki puso ak benn def ko ci ay teen si teen ba rasul malaaxim yi Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam dem ba nga xam ne dafa taxali ko ak sa bopp ci moom baatu ci njabar bi nga xam ne moom la ko njabar Seydina suñu borom subhaanahu wa taala ci la soog a wàcc Falaq ak Naas muy fukki layal ak benn mu jëfandikoo ko bu nga ko jëfandikoo mu jëfandikoo benn liggéey dañ mu jëfandikoo ak benn liggéey dañ ba fukki laayee benn fukki liggéey ak benn sopp ko moom ba jeex tàkk kon sixru ñun ñu xam nekk li nga xam ne moo nekk ci sixru mu di njabar ñun di njabar ñu lay ñaan ci ba ci lay waaw jërëjëf sëñ bi maanaam tamit damay laajte ba xam yow da ngay faj lépp am na yow doo faj lépp. ahlul balaa laysa lahum misaanu wala si yun soog lahum diwaan suñu borom mooy tege jàngoro moo ko tekki mooy tàbbi ci xol nit ki faj mu mën a faj wóor moo nasaraan si ak jullit ak ñu mën di faj wóor waaye man si xaw a bala ñu maa faj lépp aw may bokk mën a faj lépp. waaw damay gis doomu aadama bu ñëwee daanaka ñu bëree bëri dañuy seet ay si pitaaw ak di def si lii yow da ngay seet am na nga di soxaar. ñun dañuy di soxaar ci alxuraanul karim di leen soxaar ci kurus di leen soxaar ci loxo dinañ ko li bare yoo xam ni nit su dikkee jarul ñu toog bu toogee rek suñu borom mën na yëgal automatiquement di nekk ci loolu te it bu doon yaramam buy métti dina di bu toog du wax dara ñu wax ko yaramam day métti ak muy métti waaye nekkul nag chaque jour la may dal. man damay gis yéen sëriñ yi ak yéen
ñun ñi doon client yi ba ñun ñu bokk si ñun doon client yi daanaka dañuy ñëw di xuloo ba ñu werante si benn ngir da nga siy faj doomu aadama wéru mu daal di ñëw bëgg maanaam lam la joxoon ko joxaat ko est-ce que yéen da ngeen si am ay cas am ngeen doon si am ay cas yu demee nii. man nag loolu lu ñu ci xuloo li may dali bëri waaye nag xam naa daal doon ma nit koo xam ne mën laa fi waaye nit bu fekkee da nga koo faj wéru amay dégg bu fekkee yow mi koy faj da nga ko xamaloon ne ko su ma la fajee wéru damay delloo si xaalis kon ko war a delloo xaalis parce que da nga ko xamal ne ko yow mi ngay faj dama laa fajee wéru su ma la fajee wéru damay delloo si xaalis kon ko war a delloo si xaalis waaye nañu xam ne ñun faj mi ñuy faj hôpital faj mi ñuy faj benn rek xam nga li ñu wute mooy garab yi ñoom dañoo am ay moyens bay mën a def ay garab def ay suuf ñun nag suñu borom bëggoon na def suñu waay bàyyoon foofu la nekk fa ñu tegoon seen tànk fa la nekk te boo demal hôpital dafa ji wéroo doo leen delluwaat di laaj maanaam di laaj ab xaalis léegi nag yow mi nga xam ne yaay seetaan te doon nit xoolal ñaar yooyu lan moo la siy dimbali waaw man damay gis tamit sëñ bi daanaka yéen ñi ak wàllum hôpital da ngeen di mel ni comme déggoo wu leen si kamikan parce que sama borom dafa dogal ne nee yéen amu leen xam-xam parce que yéen mënu leen composement bu baax daanaka yéen da ngeen di fànn da ngeen di lor lu mindee fi parce que da ngeen dem gis ay garab rek jël ko jox ko nit ki naan ko mu am problème ba xam yow loolu mas nga see am problème sa diggante yàgg wàllum fajum moderne bi am loolu nekkul sa diggante yow sëriñ. waaw jërëjëf man de bëgguma ci wax ndax su ma waxee mën na yaakaar dara la waaye man moom samay garab bañ ma fii ba Italie ba Europe suñu mën di yaakaar ñu saytu làmbatu xam naa ni beneen bi mooy ministère yooyu nga wax ñoom xam naa ñoom xamante ne foofu nag laa jëm ñi si ëpp mag ñoo xamante ne te sax am na léegi beneen liggéey bu ñu sos boo xam ne ñun ñoom dañuy lëkkaloo te ñoo ngi ci dañuy ëpp mag ñoom xamante ne. waaw man loolu rafetlu naa ko sëñ bi parce que dañoo wax fajum cosaan kon yéen mbir mi da ngeen koo doon seen i maam doon ko seen i waajur comme ñett si yéen parce que sa borom dogoon na faj suñu maam ya fi nekkoon daan faj te docteur amul woon pikiir amul woon te ñoom daan feebar yàlla sama borom di leen wéral te wéral googu noonu ñu daan wér ba tey loolu amoon na fi ba tey danoo seetlu sëriñ bi léegi bi fi docteur bi ñëwee maanaam hôpital yi bëri fi dafa mel ni feebar yi dafa gën a bëri sañ loolu dañuy laaj ci loolu noonu yow lan ngay tontoo su mbir mi demee noonu ba xam maanaam nit ñi ñoom ñoo gëmatul cosaan bi topp maanaam aaday jàmbur am doomu aadama yi maanaam ñoo dul lekkati maanaam lekk bu baax am loolu daal yow nan nga ma si mën a expliquer ba jaam ñi xam loolu moom comprendre waaw loolu de liñ ci mën a wax mooy mag ba tey fi ñu nekkoon ñoom ba tey seen doom ñoo leen digal ñoo leen digal maanaam nit ki bu nekkee cim réew garab gam bokkal am réew moo gën a gaaw ci fekk ko ci garab boo xam ne bokkal moom réew maanaam nit ki bu nekkee ci biirum réew garab gi mu bokkal ak moom benn réew moo gën a gaaw ci fekk ko ci garab nit ki nga xam ne bokkul moom benn réew misaal mi mooy bu njëkkoon jàngoro yi fi nekkoon ak tey ci jàngoro yi ne ëpp na bëri na waaye loolu dinañu xam ne bu nañu yàlla mi bind jàngoro yi yaa may dégg waaye maanaam li nga xam ne moo daan faj ba tey lay faj fa mu nekkoon ba tey jii may wax yow fajal waaye nag daf sa am ñoo xam ne jaralatu leen ñu ko ñu ngi teg garab dañ koy ndax am na genn garab bu naan kunju soo ko daggee daggaale sa reen doo génn àdduna loolu jar naa xam am na garab bu naan xaasaw soo koy dagg sa dakkatee ko raw la fa nekkee pare ginnaaw bu dee garab gi ne wax wasoo soo koy dagg te bëgg mu indi la wàllum fàttama mooy ubbeeku boo koy dagg da ngaa war a yóbbaale suukar ak waaw say mbir rek ak la muy laaj damay leeral rek tuuti ndax parce que maanaam lii daanaka xam ne lu nëbb la war ngaa yóbbaale lu mel ni suukar ak dugub ak wurus bu dee fàttama nga si bëgg bu dee bëggoo ci fàttama ubbeeku waaw fàttama mooy ubbeeku bu dee leneen nga si bëgg it da ngaa war a am na nga ko jëndee te garab booy jënd te jëndaloo ko ci tur yàlla li mu war a faj 100%. waaw sëñ bi kon ñoo ngi lay sant. bismillahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wa salaatu wa salaamu ala asrafil mursaliin
سيدنا ومولانا وعلى آله وصحبه وسلم تسليما jërëjëf Sëriñ Tuuba jërëjëf Sëriñ Tuuba yow am naa ci yoon yéen mbokk jullit yi mbokk taalibe ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar kenn ku ne sa tur ak sant di leen jox wàccuwaay bi la ñu jox te nag ñoom fii Porokhane dëkkub Soxna Njaar bi si jaar Ibrahima siyaar si di màggal si di màggal sant Seexul Xadiim sant suñu maam suñu jaar asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala. Sëñ Cheikh Awa Balla moom mooy kan. waaw sëñ Cheikh Awa Balla de doom la ci sëñ Alassane Ndiaye bur yàlla bi ñu doon ndaw ñu jox ñu sëriñ Salif Mbacke suñu waajur jox ñu sëriñ Salif Mbacke ñu toog ñu sëriñ Salif Mbacke bu ñu fa jógee mu jox ñu sëriñ Bassirou Fall alxuraan bu ñu jógee ñu yóbbu jiyeen daal yóbbu ñu dara ji nga daara Baye Cheikh dem ñu dara suñu Moustapha ñu jógee ñu jaar Koke ñu jógee ñu teel ci loxol boppam jàngal ñu alxuraan tarbiyee ñu soo ñu nàmp nag ci li nga xam ne moom la ay maam daan def daan ko def moo def ko sa aada. Sëñ Cheikh Awa Balla moom si lan la yëngu. waaw dëgg de ginnaaw li mu jëlee ci waajuram ak li ko Sëriñ Tuubaa dimbalee li ñu Sëriñ Tuubaa dimbalee ndax ñun ñëpp ñoom Sëriñ Tuubaa ak seexu waaw ñun suñu métier mooy duxaawu ndax suñu maam daf daan ñaan ci kàddu yàlla baax na benn. waaye ñaan bi ñaanu lasaraan alxuraan wala ay ñaanu reen wala suuf wala suuf wala. day ñaan ci lasaraar day ñaan ci suñu foog leen ndax ñaari xam-xam rek ñoo am ñaan mi def rek ñoo am suñu mëniw ak suñu nuraan yi benn xam-xam bi mbindeefu yàlla la ak mbindum yàlla maanaam mbindeefu yàlla la ak wex yàlla mbindeefu yàlla bokk na ci garab yi ak lépp luy amul mbindeefu yàlla te garab dafa amul wax yàlla nag mooy Qur'aanul Kariim comme si ñoom ñaan ñëpp day def duxaaw saa si moom moo woon santo balaat ñaan ci ñaan ak bi naa leen wax sama est-ce que clients yi ñu ngi ñëw bu baax ci Sëñ Cheikh Awa Balla. waaye ñun nag ñaan moom dañ see xaw a yàgg ci digg yàlla ñu ngi ñëw gis ci seen bopp bu baax ci kàttan yàlla ak baax na jéem Sëñ Cheikh na léegi boo xoolee ñuy ñaan bëri na ba pare tamit ñuy imité Sëñ Cheikh Awa Balla tamit bëri na ñoom lan nga leen di dénk lan nga leen di wax. waaw na nga xam ne wëkkuluhum suñ doon dana wëkkuluhum wa aati yow mal qiyaama li ngeen fi wax daa ngeen def bu ëllëg yow mal qiyaama suñu borom dañ laaj daaj di leen ko laaj waaxid benn par benn kon képp ku mën a doon ak bépp xeet liggéey booy mën a def da nga ko war a sellal te sellal fan si yam nga ne fii laa si yam bañ si yokk dara bañ see wàññi dara fu mu mën a yem nga ne fii la yam loolu dina dem bët jàmm waaye nag duxaaw moom ñaan léegi bëri ndax boo xoolee ñu ëpp lu ñu tëbee nga mën naa ko te yàlla xam na ne am ñoo xam ne booyam taajoon laaj leen fukki garab sax mu ñëw mënuñu wax cosaan la te ñoo ngi ci ay rajo di faj def loolu nag bëri na ngir lan dañoo dégg lu ñu fa def te xamuñu ko lan may faj waaye ñu ëpp ci ñu ko def bu ndee bis bi dañ si génn dellu ci nekk ndax faj moom neexul kenn ñaan dafa metti lool. est-ce que des fois di nga gis client bu ñëw di la digal benn ñaan boo xam ne lii dina nangu ko boo xam ne di nga nangu di nga def. loolu moom képp bépp liggéey njort naa la am na si ni day ñëw di digal xeet juxaaw yoo xam ñaan yoo xam ne lislaam nangu ko diine nangu waaye man dem di ab jullit di dund lislaam lan ma si digal fa laay yem fa ma war a yem fa laay yem du ma si yokk la mu wàññi du ma si yokk lenn du ma si wàññi dara man ab jullit la lislaam doomi góor la kenn ku ne xam ne ne même ci ñaan ñu def sax suñu borom dama dégg ay ruu yoo xam ne kenn ku ne maa ngi sédd suñu borom boole gi ñu boole yow diis bi ñu diis ci man ak métti bi ñu métti ci man ba tellement def dara lu nekk yàlla. ñun nga ëpp ñu ñëw di la seet ban catégorie moo ëpp ci ñëw di ñëw di la seet. fi doon ni moom boo xoolee ñi ëpp yi ñaan moom ndaw ñi am juróom benn fukki at ba wàcc ñoom yëpp day ñëw ci man ba juróom-ñaar fukki at sax yëpp daf leen di léegi seetlu nañ jigéen ñu bëri dañoo riit dem sëriñ lan moo waral loolu. waaw jigéen ñi ëpp de dañoo riit dem sëriñ waaye am na ñoo xam ne dañ koy def ngir fo am na ñoo xam ne dañ koy def ngir aar seen bopp mais am na ñoo xam ne dañ koy def ngir yàqul keneen waaye nag
adduna mi ñu nekk moom li seen wàllam bal na liggéey bi di wax rek mu ne diggante bi nit ki di gannaaw bi ñu nodd liqaam ak diggante bi ñu nodd liqaam ak diggante bi ñuy jullee dafa ñaaw xoj ñun ko xool loolu mooy lan mu ne diggante nit ki fi muy juddoo nodd ci nopp bi liqaam ci nopp bi ak diggante bi mu xoodoo ñu ko jëlee di ko suuf dafa ñaaw xoj am nga ay contact ba bitim réew bi nga liggéey ak waa bitim réew ñu ëpp ci ñi ngay ñaanal naka nga leen ñaanalee ñoom day am soxla dañu ko wax ñu fajal leen ko ci baatin wala zaahir ndax ñoom dafa am ay nit ñu lëkkaloo ñoo xam ne fukki fan ak juróom yi ne dañuy dem ñii sa juróom fan yi ne dañuy dem juróom fan yi dikkaat dañuy jëfante ak ñoom bu fekkee dama ñaal nit ki mu war a jot ay garabam bu ko yónnee mu dem incha allah rek taxaw bu jeexee mu waxaat ñu sa 15 jours moom dinañ mën a yóbbu ay garab. suñu Cheikh Bara ndax jafe naa gis moom ba nga koy ñëw naka ñaata lay dox seet bi ñaata la. ticket 3000 pour consultation am na bu dee nit ki nga bokk réew ndax bu xaaw yëpp dafa am at ñun suñu maam doon xam faj bi doon faj nit nga nekk réew mi nga nekk moom moo gën a neex a gis nit ki nga nekk dëkk bi nga nekk moo gën a neex a gis bu dee nit ki nga xam ne bokkul leen réew mi ngeen nekk moo gën a jafe gis ci nit ki nga xam ne moo bokkal nekk. suñu Cheikh Bara ku bëgg a jox moom nu muy def. waaw am na ay barab Touba am na ay barab Ndakaaru ak yenn barab bu dee barab nekk Touba moom su ma fa nekkul sama benn rek pour naan maam Sow moo fa nekk bu dee barab bi nekk fii Ndakaaru moom mi dama fa nekk bu bëri. sëriñ bi dafa mel ni faj mi dafa bëri léegi ay nit dafa bëri maanaam ñi si wàllu yàlla xam faj mi dafa am ay xaalis am maanaam nit ñi dañoo yaakaar na maanaam wutu xaalis moo tax ñu koy def am faj mi alxuraan rek la am faj mi dafa am tamit leneen lu nëbb loo xam ne du wàllu maanaam alxuraan maanaam loo xam ne leneen lu nëbb la loo xam ne bokk si damay gis ne ci léegi daanaka wàcc alxuraan ka dem daanaka dugg di commencé bind dimanche di commencé def say xaatim di liggéey di woot di def ay émission may laaj ba xam yéen sëriñ yi daanaka ñu xam leen si wàllum bu demee noonu ba xam yéen mun leen a toog kaas loolu noonu ba xam am yéen tamit noonu ngeen duggee si faj am yéen faj mi da ngeen ko jàng alxuraan dem tamit jàngaat wàllum ci cosaan bi loolu bëggoon na maanaam si si leeral bu baax a baax a baax si leeral. jërëjëf bu baax li ngay laaj am na importance am na solo faj jàng alxuraan nar nas adab sat suq mas taxul mi ngi saal si nit ki nga xam ne jàng alxuraan rek te jàngat adab jàngat xam-xam mu mën a adab alxuraan bu xam ne mooy suru bu xam bu nekk ci biir suru jàng na alxuraan mën naa taxe alxuraan waaye boo ko laajee adatal ma sëdd mën a adab borom mën a adab mën a tutqaat mën a tasxiir tënk rek te loolu aju nga xam beneen bi mooy sunguf ak ren dafa xam lu mu laaj lam laaj lépp bu ko jàng mën ko xam te genn garab bu ne ak la ñuy faj genn garab bu ne ak rab ñun xam-xam ginnaaw bi ñu jàngee alxuraan comme ni nga ko waxee ci Serigne Saliou Mbacké jàng ko fi Baye Cheikh Dieng jàng ko suñu Moustapha dem ko koy mu jaral ñu mën a ñu jàng ko ba noppi dañoo ñëw teg xam-xam alxuraan mais ci zahir di ko dund dem jàng xeetu faj Serigne Alassane Ndiaye buur yàlla sama sang jàngal ma faj xam ma wax ni ñuy faje bokk na ci li misaal mi ne jàng alxuraan tax mën a faj ànd nan ak moom mu dem ci kër suul fa ak ginaar une semaine daa gas ginaar gi ba mu xóot mu suul ko une semaine bi mu dikkee bi nu waxtuwaatee ko fay bi mu suulee ginaar dafa tëb deewul te loolu jàng alxuraan tax te loolu même nit dina jàng alxuraan yow nga dem gës bi alxuraan ndax jàng alxuraan taxul xam alxuraan maam si waxoon na ne dinañ dem ba jëmmi jamono xuraanul karim di nga ko bind ñetti yoon sangoo bind takk bind naan te li nga bëgg ci man du ko am ñu ne ko lu war la mu ne alxuraan du koy jàng waaye du ko te as nañ si yooyu jamono. jërëjëf sëñ bi sant nañ la gërëm na la. Cheikh Bara ku bëgg a jox moom nu muy def. waaw am na ay barab Touba
am na ay barab Ndakaaru ak yenn barab bu dee barab nekk Touba moom su ma fa nekkul sama benn rek bu naan maam Sow moo fa nekk bu dee barab bi nekk fii Ndakaaru moom it dama fay nekk bu bëri. seen numéro téléphone. 77 la 392 09 92 bu dee Touba 77 830 29 waxtaan bi macha allah dama solo ko xam naa ko ñoo ngi ñaan ngir jëmi Serigne Touba ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Moustapha lépp lu waay man na nga ko def te la nga sa man nga yam sa lépp lu waay mënu lu jéggaani dem di ko def ngir fit nañ jàng ba am xam-xam moom moo gën ñu dem di def lu ñu neex teg ko suñu xam-xam jàngeen jëf wasalaamaaleykum